وكان nekkoon na sujaahan di jàmbaar kaarihan di aji sit di xoroor ñal ak waru wal xasabi ak kañaan ñu boo déggee wax ji muy waxee te nit mu mën koo àtte ci muy waxee na wax ni kon moom ñu day ku bañoon ñàkkate ci dara la ku bañoon ak mbon la may wax ne itam jàmbaar la woon waaye jàmbaar jëf sa bopp bépp nag te may waru teg sa bopp foo xam ne agoo fa mbaa jekk di añaane kenn loolu jàmbaar la woon waaye ku bañoon loolu la Abdu Manaaf ismuhu turam al-Mughira mooy Mughiratu wakaana nekkoon na yuqaal di wax la ñëw ko xamarul bataayi weeru Makka li husnihi ni ab taaram wa jamaalihi ak taaram wakaana nekkoon na Quraysh tusammihi di ko tudde al-Fayyaada sottikatu may di karamihi ngir tabel waxoo moom al-jaddu mooy maam ar-Raabih ni aji ñeenteel li Usmaan ibn Affaan ñeel Usmaan ibn Affaan wal jaddu tey maam bi attaasihu ji ajuróom ñeenteel li imaam ñeel ilimaan ba Shaafi'i te mooy Shaafi'i Abdu Manaaf moom nee al-Mughira mooy turam dëgg-dëgg daañu ko wax sax yooyu jamono xamarul batha weeru Makka ndax taar bu ko yàlla mayoon dafa tabe woon lool sax bañ koy tudde al-Fayyaad boo ko dee seet nag nee na mooy maami ñeenteeli Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu ba tey mooy maami juróom-ñeenteeli al-imaamu Shaafi'i mi nga xam ne borom ngir la ko siiw la ko màgg a màgg la ci lislaam Haashim ci yooyu la woon wasmuhu turam Amru ibn Abdi Manaaf mooy Amar ibn Abdi Manaaf wa yuqaal def na wax li ko ñeel ko Amrul Xulaa Amarum kawe boo defee xulaa muy ay kawe di jam boo defee xalaa muy ak kawe rek li xulu rutbatihi ngir kawe darajaam Haashim moom nee na Amar mooy turam Abdu Manaaf mee ko jur waaye daañu ko woowe Amrul xalaa wala xulaa muy wane Amar mu kawe ndax darajaam daa kawe woon waxoo moom axoo Abdi Shams mooy mbokkum Abdi Shams waxat saada sang na xaw ma xoo nitam ne bax da abihi ci gannaaw baayam Abdi Manaaf te mooy Abdi Manaaf gannaaw fi baayam bàyyi ko moo taxaw daal di nekk sangu aw nitam waxat waqaxat xewoon na majaaxatul ak xiif shadidatun bi aji tar fi Qurayshin ci Quraysh bi sababi jadbin ci sababu su bekkoor shadidun bi aji tar xasala bopp amoon na lahum ñeel leen mooy xewoon na ci ñoom fa xarajatu génn Haashim ila Shaam jëm Saam fashtaraate mu jënd daqiqan ak wal mooy sunguf wa kankan ak bonbon wa qadimati mu dikk bi ak moom Makkata Makka fil mawsimi ci jamonoy aj gi fa hashamate mu dammate alxubsa mburuma wal kanka ak bonbon ba wa naxarate mu loj juzuran ay gëleem wa jaxalate mu def zalika loole taridan muy cere wa atxamate mu leel annaasa nit ñi xataa ashbahahum ba mu reggal leen fa sumiyate tuddeef ko bi zalika ci loole Haashim aji dammate mburoog bonbon am ne xiifu méttee mett daa amoon foofu ci Quraysh ndax boobu yàlla ko tegoon bekkoor yàlla ko indi woon bekkoor te ñoom xam nga ñoo daa jox lekk ñi acc nee nag boobu nag mu daal di fexe ba def mu pexe daal di wuti mburu ak bonbon ba ajkat yi ñëwee mu daal di rendi ay gëléem jël toj te dammate mburu meeg bonbon bi jaxase ci mu nuru cere ak yàpp mu jox leen nag muy xéewal nag ca xiif métti boobu nag moo tax ñu koy tuddee Haashim wakaana nekkoon na yuqaal defi wax la ñeel ko abul bathaay bàyyi xuru màkk daañu ko woowee xuru màkk bàyyi waa màkk ba tey wa sayyidul bathaay ak sangut waa màkk wal bathaaw nag boo ko déggee masirul waay yi mooy yolukaayu xurma mooy yolukaayu xurwa fa ndox ma yolee ci xurwa muy bathaaw walam tasal dañu toon maa ay datuhoo bagaanuk lekkam nga man soobatan li ñu samp fi sarraay ci jamonoy yombuk dund wa darraay ak jamonoy lor mooy jamono ñàkku dund nee na ndabul teraangaam li muy ndab li muy woote ko joxe ñu ci sukk di ko jëfandikoo ngir yàlla xanaa ngir ganale jamono yu nekk da ko daan taaj moo xam jamono ji neex la mooy ju naqari wakaana nekkoon na muusiran di aji woomal yu addi day jox alxaq àq wa yu am minu tem yu wóoluloo alxaayif aji tiit yàlla dafa defoon muy ko woomal waaye dafa daan def àqam ba mat ci doomi aadama yi te ku tiit bu ñëwee mu làq lan ba soxel dal waxoo moom awalu man mooy aji jëkk koo xam ne sànn na yoonal na
ar-rihlatayni ñaari tukki li Quraysh ñal Quraysh te mooy rihlata shitaay tukki faslu shita mooy jamonoy sedd wa rihlata sayf ak tukki jamonoy tàngaay muy cooroon fakaanate nekkoon yar xal bi laxas fi shitaay ci jamonoy sedd ila jamono jëm yaman wa ilal xabas ak jëm xabasha muy Éthiopie wa fi sayfi jamonoy tàngaay muy cooroon daa laxas ila Shaam jëm Shaam nee na rihlata shitaay wa sayf bi suñu borom di wax ci suuratu Quraysh daañu ko wax léegi sax nee na moom mi moo ko njëkk a def te loolu mooy bu jamonoy sedd ñëwee day tukki dem yaman ak xabasha wuti fa alal mel ne kuy commerce bu fekkee jamono cooro ñëwoon mu jamono tàngaay nag mu dem Saam na utu nu yaatu la woo xam ne Syrie lañ koy wax léegi Syrie nag Suuriya moo fa nekk waaye dafa nekkoon tund ëpp ëmb lu yaatu mel ne Palestine googu xaala wax na ash-shaahir waykat ba ne xamrun xamar allasi mooy ka nga xam ne xachama dammate na ak tarida mburuma li xaw mi xiiñal aw nitam wa rijaalu màkk te fekk na góori waa màkk musnitoona way bekkoor lañu xijaafun te way làpp sunnat yoonaleef na ilayhi jëme ci moom ar-rihlataani ñaari tournée kilaahumaa la def képp ci ñoom ñaar te mooy safaru sitaay tukkib sedd ba wa rihlatul asiyaafi ak tukkib jamonoy cooroon ya li nga jàngoon ci léegi moom la waykat bi wax foofu dafa wax ne xamar mi di Hashim mooy ko wuti woon mburu ma ak bong bong ba rey gëléem daal dammate mburu ma def ca ñu xiifoon mën caa xewlu tax boobu daa fekk bekkoor bari metti mu ne itam ñaari xeet tukki yi daan def bee ñu jëm Yaman nag Habasha bee ñu jëm Sham ci jamonoy sedd ak jamonoy tàngaay ba tey neen loolu ci moom la tàmbalee waxat jaa dikk na dikkaru rihlatay nu tudd ñaari tournée yooyu ñaari tukki yooyu fil Qur'aanil Kariim ci alquran mu tedd mi bi suurati Qurayshin ci saaru Qurayshin nee na loolu sax alquran nett na ko di ci wax mag xewal gu réew mu leen defal qaala ta'aala suñu borom nee na li ilaafi Qurayshin ngir miinalu Qurayshin ilaafihim te mooy seenu miinal rihlata shitaay tukki sedd ba war sayfi ak jamonoy tàngaay ja ngir loolu fal ya'budu nañu jaamu rabba haazal bayti borom bi leen nekk muy borom kaaba gi te bàyyi jaamu kaaba gi ak xelam yi fi nekk allasi borom kaaba gi nga xam ne at'amahum moo leen leel min juu'in ci ab xiif wa aamanahum te moo leen wóolul min xawfin ci ragal suñu borom daa wax ne suñu borom mi nga xam ne moo leen xéewali ñaari tournée yi nga xam ne bu seddee benn bi ngeen di dem Yaman ak Habasha bu tàngee ngeen dem Sham jële ci wërsëg ngeen mën a xéwloo ci Màkka ndax Màkka moom du béréb bu bay béréb bu bekkoor la woon xanaa léegi la fa xéwal am ci pétrole beeg ni àdduna soppi ko rek waaye moom béréb bu tisoon la woon tey dawee jamono ni àdduna bi ñàkki woon sécurité mooy foo nekk rek xeex beeg xuloo beeg jàppante wi te ñoom nekk ca Kaaba ga tax ñu amoon jàmm ñu bari ñu leen moo tax suñu borom yàlla mi leen may loolu nag kon na ngeen ko jaamu moom muy borom kaaba gi te may leen loolu te bàyyi jaamu jënd ne bi maa jënd xëram yoo fa nekk wa maata ma faatuna Hashim bi xasata ci xasa min ardi Saam ci suufut Saam taajira mbir muy ab aji yaxantu sanata 500 wa 10 miladiya nee na atum 610 ci la Hashim faatu ci xasa mi ngi ci Palestine suuf si Israël occupé te bari ay xeex ak ay jàppante yu métti métti léegi xasa googu siiw na ci koy dégg di ko dégg fi saasa foofu na fi la Hashim moom faatoo woon ci atum 610 ki ci topp mooy Abdul Muttalib wa ummuhu yaayam Salma mooy Salma bintu Zaydin kay doomi Zayd an Najjaariya kii ko jub Najjaar nee na Abdul Muttalib bokk na ci ay maamam moom sax moo far jiw baayam wasmu Abdul Muttalib turu Abdul Muttalib Shaybatul Hamli mooy Shaybatul Hamli li annahu ngir naka moom wulida jureef na ko wala hoo te mbir moom ñal na ko Shaybatul bijaaw kawarug bijaaw mahara jaay hamdin naasi ànd ak yaakaaru cantu nit ñi la hoo ñel ko Abdul Muttalib nee na daañu wax lu waral Abdul Muttalib ji waaye turam dëgg moom mooy Shaybatul Hamli
shaybatu kawaru bi jaaw lay firi moom juddoo dañ caa gis kawaru bi jaaw hamdi cant lay firi da ko waral mooy dañoo yaakaar ne moom bis bu màggee ku ñu sant lay doon ku baax lay doon ku nit ñi yaakaar ne daañu ko sant boole gi daal loolu lañ tax ñu wooye ko boole ko shaybat di ko wooye shaybatul hamd wa inama xiila naka waxees na la ñal ko Abdul Muttalib li anna xamahu ngir naka bàyyam mu ndaw al Muttaliba te mooy Muttalib ar dafa foo toggoon na ko xalfoo ci gannaawam wa kaanat fekk mu nekk moom shaybatul hamdi bi hay atin ci aw melo raddatin wi ajarab li faqadihi ngir ñàkkam fa xiila te waxees la ñal ko ne ko man haza ana koy kii fa qaala mu ne xabdi sama jaama xayaa ngir rus mi man ca ka nga xam ne sa alahoo laaj na ko waaw xam nga moom shaybatul hamdi la tudd waaye bàyyi mu ndaw daa waroon togg ko ci gannaawam fekk na booba na mel nag day mel ne daa doon melaw jaam ndax dafa mel ne ku ràpp lool mu dul daal ku bokk ci famille bu tedd bu tekki dara bañ ko ne kii ku mu nag mu ne sama jaama rusa wax ne doom la ci man bàyyi bu ndaw laa ci moom ñu taam la ci di ko wooye Abdul Muttalib jaamu Muttalib te fekk na du jaamu doom la ci moom wa kaana nekkoon na Abdul Muttalib mu jaaba daawati di ko ñu ñaan anam ku yàlla daan nangu ñaanam la wa kaana nekkoon na yarfa'u di yëkkati min maa'idatihi ci bagaanu lekkam li tayri ñeel njanaaw yi wala waxoosi ak njaay àll yi fi ruusil jibaali ci cati doj yi te xam nga ne wa haza li ihsaasun ak yëg la latifun bi aji sew warifun ak ñëwante bil xayawaani ci aw nunat al ahjami yu mënta wax nee na àggoon na ci yërmandeem ak ñëwanteem day fekk kaw doj yi mu cay teg aw ñam ndax rabi àll yeeg njanaaw yi mën caa lekk ne loolu na xam nga ne ak yëg la goo xam ne gu sew la ñëwante aw rab la ñëwante aw nunat la goo xam ne gu yéeme la walisa ngir li kaara nekkoon ne yu xaal defi wax la ñeel ko mutximu tayri aji lexal njanaaw yi dañ ko wax loolu wa yu xaal def na wax la ñeel ko alfayaad weesoon nga baat bi muy firi sotti katu may muy ko tabe wa kaana nekkoon na mafzaha Qurayshin di wéerukaayu Qurayshin fi nawaay bi ci xew-xewi jamono yi wa maljaahum tey seen làqatukaay fil umuuri ci mbir yi wa sharifahum tey seen kilifa wa sayidahum tey seenub sang kamaalan ci mat wa fi xaal ak ci ay jëfi rafet ak ci ay jëf nee na lu mbir masaa tiis lu metti masaa xew ci moom la waa Quraysh di làqatu si mu doon seen kilifa doon seen sang boo xam ne ñëpp mujj nañ xam ne moo leen gën a mat ci biir biti waxoo moom awalu man mooy aji yëkki koo xam ne taxan na sa jaamu na mooy taxam bada day firi baat boobu taxam bada jaamu na bi xiraa in ci xunti mu ñu wax xiraa nee na moom mooy njëkk a beru ci xunti moomu te jubloo jaamu yàlla tax kaana nekkoon na isa daxal bu duggee chehru ramadan weeru koor saxida mu yéeg xiraan doju xiraa wa at xamate mu leel almasakina miskin yi boobu lislaam ñëwagut waaye teewul rek xana yàlla ko yanki walan loolu day dem ci dojoo bu weeru koor dikkee di fa jaamu yàlla di lexal miskin yi itam ci weer woowu waxaase dund na mi atan téeméer wa xisina ñaar fukk sanatan ci at aw ak sara mbaalu ko ëpp ene gudd naw fan ndax dund na téeméer atan ñaar fukk mbaalu ko teg mbaalu lu ëpp loolu waxadim taxat egg na ilayhi jëm ci moom ar riyaasatu kilifteef ga wax da xam ne ci gannaaw bàyyam mu ndaw bi al Muttalib bi te mooy Muttalib gannaaw bi fi Muttalib bàyyi ko sax moom moo jiite Quraysh doon seen kilifa wa kaana nekkoon na amuru digal awlaadahu ay doomam bi tarki zulmi ci bàyyi tooñ wal bax yi akum mbewte wa yaxutuhum te mu leen di soññ xalaa makaarimil axlaaq ci tëdd nga jikko yi wa yanhaahum te mu leen di tere xan daniyaatil umuuri walis mooy suufee mbir yi nee na ku baax la woon dafa daan digal doom yi ñu wattu tooñ ak bew ci kaw kenn di leen digal ñu fexe ba am jikko yu rafet yi di leen aaye mboole mbir yu ñàkk solo yi rawante na yu bon yi wa rafada bañ na Abdul Muttalib fi nihaayati umrihi ci mujj dundam xibaadal asnaami jaamu xeram ya wa waxadate mu wéetal Allah yàlla ci mujj dundam sax daa mujj rek bàyyi lépp luy xeram gëm yàlla yi kese wa qaala wax na daxfal an nasaabatu mi xamkatu askan ne inna Abdul Muttalib naka Abdul Muttalib kaana nekkoon abyada di aj weex madidal xaamari tey ko gudd ab taxawaay xasanal wàcc tey ji rafet kanam
fii jabinihi nekk na ci ab jëxam nuuru nubuwati leerub yonante waxi sul mulki ak tedd ngal buur ndax fal mi nga xam ne ku xam askan la nee na Abdul Malik ni ko yàlla melaloon dafa weexoon am taxawaay bu jot taxawaay bu gudd nekk ku njoole maanaam nekk ku rafet kanam nga xam ne boo xoolee kanam bi dina ci mel ne daal xamuñu ko woon waaye mel ne rek ku xamoon na nga xam ne leeru yonante ngi ci moom mooy ab yonante la soqi ko ci moom ay sëtam dana am yonante bu noppi du tee ni mu tedde woon day mel ne buur boole ci mooy waxi sul mulki yottiifu dana wër bi ci moom xasarat yu fukk min bani ci ay doomam ka annahum daanaka ñoom usdu xaabin gayndey ab gott lañ nee na nag yàlla da ko wërsëgal gannaaw bi ay doom ba nga xam ne fukki doom yu góor amoon na ko yoo xam ne am na ko wax léegi buñ ko bu ma saatoo ñu wër ko day mel ne rek gaynde gu mag ay gaynde yu ndaw wër ko waxoo moom allasi mooy ka nga xam ne kashafa wuñu na maanaam muri na xal zamzamin wali samsam biiri ismail mi teenu ismail wa aqaama temu taxawal siqaayataha nandalu teen boobu lil xujjaaj ñeel ajkati kaaba gi fa kaanat temu nekk la foo ñeel ko faxaran di ndam waxi sam tey tedd nga xalaa Qurayshin ci Qurayshin waxalaa saayil xarabi ak ci mboolem araw yi nee na teenu sam-sam boobu di teenu ismail ba bii ñu jëfandikoo ba léegi dafa mësana réer waaye ci moom la yàlla feeñale teen boobu le mu daa ko jox nag ajkat yi ñu ciy naan muy ndam loo xam ne moom kenn du ko fàtte ba léegi mu am ko ci kaw Quraysh am ko ci mboolem kaw araw yëpp wakaana nekkoon na yukkuri mu di teral annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa yuxazimuhu tem koy màggal waxoo te fekk na moom saxirun gone la wa yaqul te muy wax ne inna lit nii naka ñel na sama doom ji haza ji la sha'nan mbir aziman muy aji rëy xam nga moom mooy maam yonante bi moo ji bàyyam nee na bi yonante bi doone gone yi daa mel yàlla da ko xamaloon ne ko kii bu ëllëgee am na lu yàlla feeñal ci moom da ko daan teral fonk ko te wax naa sama doom ji mooy sama sët wi bu ëllëgee dina amee mbir mu rëy rëy wa dalika loolu mimma mi ngi tukkee ci li nga xam ne kaana nekkoon na yasmaahu di ko dégg nekku xaani ci jabar yi wa ruhbaani ak labbe yi xabla mawlidi ci njëkk ak juddoo wa baax dafa wax ci gannaaw li tax nee na loolu mu amoon ca ab xam-xam rek mooy yàgg naa dégg jabar yeeg labbe yi ñuy wax lu mel noonu wa kaanat nekkoon na kunyatu Abdul Muttalib dàkkentalu Abdul Muttalib abal xaaris yi di abal xaaris kon ni dàkkentaleef na ko bizalika ci loolu li àndal akbara ngir ko gën a mage min wul di ci doomam yi ak jëkkoor yi di ay góor kaana nekkoon na ismuhu turam al xaarisa di xaaris dañ ko daan dàkkentale abul xaaris ndax daa fekk doomu góor bi ab taawam tudd xaaris loolu moo tax ñu ko daan dàkkentale abul xaaris awlaadu Abdul Muttalib doomi Abdul Muttalib nag lay bëgg a wax te kon ahmaamu rasulillahi mooy bàyyi tax yonente bi yàlla bi wa xamaatuhu ak bàjjanam léegi ma Abdul Muttalib moo jur Abdullahi di yonente bi kon képp ku Abdul Muttalib jur rek bu dee góor baay bu ndaw la ci yonente bi bu dee jigéen bàjjan la ci moom ñooy nag lay bëgg a wàññi awlaadu Abdul Muttalib doomi Abdul Muttalib asharatu zukurin fukki góor lañu Abdullahi mooy kenn ki moo ci gën a ndaw waaye moom la njëkk a wàññi wa Abu Talib ak Abu Talib wasmuhu turam dëgg-dëgg Abdu Manaaf mooy Abdu Manaaf wa Zubayru ak Subayru ñooñu ñoo bokk ndey ummuhum seen ndey Fatimatu bintu Xamrin mooy Fatima bintu Xamar al-Maxsumiyatu kay ko jóg Maxsum Abdullahi Abu Talib ak Zubayru ñett ñooñu ñoo bokk ndey ñoom ku ñuy wax Fatima te mbokk ci waa Maxsum mooy seen yaay al-Xabbaas te moom jaddu xulafaa yi mooy maami xulafaa yi al-Xabbaas yi ne yi ko jóg Xabbaas wa Diraar ak Diraar ñoo bokk ndey ummuhuma seen yaay Nutaylatu muy Nutayla al-Amriyatu mi ko jóg Amar nee na Xabbaas ak Diraar moom ñoo bokk yaay Xabbaas nag dafa am ñu sotoo ci moom te tegaloo woon ci kaw xilaafa bi bañ leen di wax al-xulafaa al-Xabbaasiyuuna a tax mu junjaare ko fa woon Xamsatu Xamsa wal Muqawwam ak Muqawwam ci lañ ci fukk ni ummuhuma seen yaay nag Xaalatu mooy Xaalatu bintu Wahbin kay doomi Wahb Xamsa ak Muqawwam ñoo bokkoon ndey Abu Lahab moomu alxuraan tudd na tabbat yadaa Abi Lahab ci la woon
waxu ba moom Abdul Xussa mooy Abdul Xussa mooy turam dëgg-dëgg Abu Lahab dàkkintal rek la ci ummuhu yaayam Lubna mooy Lubna al-Xuzaahiyatu muy ko ci Xusaa moom rek moom la yaayam am ak moom al-Xaaris ak Xaaris ci la ummuhu yaayam Safiyatu mooy Safiya min bani Haamir bokk ci bani Haamir ibni Sa'sa'ata muy doomi Sa'sa'a moom kenn rek la ak yaayam al-Ghaydaq ummuhu yaayam Mamnaha wala Mumannaha mooy turu ndeyam waaye wasmuhu turam dëgg-dëgg Hijlun mooy Hijlun ñooñu mooy fukk yi wa sittu niswat ak juróom-benn jigéen xanaa juróom-benn jigéen ñooy bàjjen yonante bi bokk ak baayam waxun na ñoom Safiyatu mooy Safiya wa ummu Hakimin ak ummu Hakim al-Bayda wa Xaatikatu ak Xaatika wa Umaymatu ak Umayma wa Arwa ak Arwa wa Barratu ak Barra waaw nee na juróom-benn ñi ñooy ay bàjjenam dana wax ci suuf nag ne lam yuslim min amaami rasulillahi illa Hamsatu wal Abbas wa aslamat hammatuhu Safiyatu ijmaan wa hiya ummu Subayr ibn al-Awwam wa haashat kathiran wa tuwufiyat sanata 20 fi xilaafati Umar ibn al-Khattab wa laha 73 sana mboolem fukki ñi nga xam ne boo génnee bàyyi mu juróom-ñeent mooy bàyyi mu ndaw kon mu juróom-ñeent ñaar rek ci tuub muy Hamsatu ak Abbas waaw bàjjanam itam kenn rek lañ ci mën a dogu ne tuuboon na muy Safiyatu moom nee na moo jur Subayr ibn al-Awwam sax xaw naa gudd fan tuuti rek atim am daal war naa mat juróom-ñaar fukk ñett nee na mi ngi faatu woon ci xilaaf ak Umar ibn Xattaab ci atum ñaar fukk amma Abdullahi daal Abdullahi nag foofu moom abu rasulillahi mooy baay yonent bi Yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam wa yukan naa def na ko dàkkantale aba Qutham waxila waxees na ne aba Muhammad waxila waxees na ne aba Ahmad wa huwa moom asgaru awlaadi Abdul Muttalib moo gën a ndawe ci doomi Abdul Muttalib waaw Abdullahi ngir yonent bi nee na moom moo ci gën a mën gone am nañ ko daan dàkkantale abu Qutham am nañ abu Muhammad am nañ abu Ahmad waxi waxees na ne inna Abdul Muttalib naka Abdul Muttalib awwalu man mooy aji jëkki koo xam ne xadaba réex na boppam bil wasmati ci ab ñuulaay ay asawaadi ñuulaay li ànd na Shayba ngir naka bi jaaw asra gaaw na ilay jëm ci moom wax ne ñuulul sa bopp nii ndax weexaay bi dañ moo ko njëkk a def ndax daa gaaw bi jaaw wax ne sax ñu daa juddiwaale bi jaaw bañ di ko wax Shaybatul hamdi wa kaana nekkoon na ida daxala bu duggee shahr Ramadan weeru koor saida mu yéeg xiraan xuntim xiraa wa ab xamate mu leel almasakina miskin yi jamiha shahri mboole weer wa kaana nekkoon na suma duxu yéegam nga li taxal li ngir wéet xanin naasi walis nit ñi yatafakkaru di xalaat fi jalalillahi ci màggu yàlla wa xazamatihi ak màggam waxoon na ko ci gannaaw rek ko baamuwaat mooy bu weeru koor masaa di koy dem ci xiraa xunti moomu wéet fa di xalaat màggu yàlla daana leel ci biir weer woowu itam dafa daal leel miskin yi waaye utaru def na nettali an Abdul Muttalib jële ci Abdul Muttalib sunanun ay sunna jaawee dikke ne alquran wa jaate dikke as sunnatu sunna bi haa ci ñoom dafa toll woon ci di wax naa Abdul Muttalib daana def ay mbir yoo xam ne bi alquran ñëwee ak addis dañ koo saxal min xaa bokk na ci alwafaaw matale bin nazri ci nisr maanaam boo war loolu baax daal di koy sottal bañ koo bàyyi wal man hu ak tere min nikaahil maharimi ci sëyub aramante ya bokk na ci aaye sëyub koo xam ne da ngeen a jege bopp niki sëyub yaayam wala doomam wala mbokkam mu jigéen wala yooyu waxat ku yeddi saarix ak dagg loxol aji sàcc daana def loolu ku sàcc ñu dagg loxo mbel Alxuraan ñëwee lépp da ko saxal wan nax yu ak tere xam xattil maw oodati walis rey kañu suul te deewut wa idal maw oodatu suilat bi ay zambin qutilat mooy leen daan def ko am doomu jigéen ne doomu jigéen moom dangay gàddu dundam mu lay solal te moom mënta xeex mënta wuti wërsëg ba noppi bu doxee jëfi caaxaan maanaam bu njaaloo teg la gàcce moo tax ñu ko daan suul te muy dund mooy kasum pax
mu ngi xool say bët nga doo ko ci biir suul ba maase nen loolu daana ko aaye wa tahrimul xamri ak araamal sàngara wa sina ak njaaloo sàngara ak njaaloo moom it naka jëkk da ko daan aaye bi islam ñëwee da ko aaye wal xaddu ak géttani xale yi ci moom géttan yam ci daan defit ci ku naan sàngara mbaa ku njaaloo ba islam ñëwee loolu tegal ci géttan wa allah yatoof ak bañ a wër bil bayti ci kaaba gi xuriyaan aji rafle dafa daa aaye ku defee ramu neen di wër kaaba gi loolu it islam ñëwee da ko aaye wa tahzimul ashhuri ak màggal weer yi al xurumi yéedi yu ormal al ashhuri xurumi yent la muharram benn la ci rajab maanaam ngay tàmbale rek zulqida zulhijja muharram yett yi tegaloo ñu boole ci rajab muy ñeent yooyu mooy al ashhurul xurum da ko daan màggal bi islam ñëwee moom it màggal ko xurum moom awul man mooy aji jëkki koo xam ne sànna yoonal na diyatan nafsi diyey bakkan mi atan mi téeméer mu ibli ci galeem fa jarate mu daw fii xuraysin ci xuraysin nee na moo njëkk tëral ku rey bakkan joxe diyaam téeméeri galeem xuraysin tàmbali ko ñu ci des roy ko ci ñoom mooy su mën a fi at topp mu soso fil xarabi ci biir arab yi wa aqarraha te saxal ko rasulullah yonente bi yàlla bi arab yi jàll di ko def bi yonente bi ñëwee itam sallallahu alayhi wa sallam moom it loola muy aw tërali noonu wa kaana nekkoon na nadimuhu aji naanaaleem maanaam ab toogandoo katam fil jaahiliyati ci jamonoy jaahil ga Harb ibn Umayya ibni Abdi Shams mi doomi Abdi Shams ibni Abdi Manaaf walid Abi Sufyaan mi waajuru Abi Sufyaan dina am na kum daan bokkal di toog di naan ñu ab toogaaleem daal ci jaahil ga bu ñu wax Harb ibn Umayya wa kaana nekkoon na fii jiwaari Abdul Muttalib ci dëkkaaleeg Abdul Muttalib yahudiin ab yahud fa axlasa te taral daalikal yahudi yi boobee yahud alxawal wax ja xalaa xarbin ci xarbo fii suuxin ci ab marché min aswaaqi tihaama te ci marché tihaama fa axraa te xiirtal xale yi ci moom xarbu man koo xam ne kii xatalahoo rey na ko falamma xalima ba yegee Abdul Muttalib bi saalika ci loole taraka dal nay bàyyi mun naa damata xarbin toogaaleeg xarbu wala yu faariq futi tàggoowut ak moom xataa axal ba mu jàpp minhu ci moom mi atanaaxatin téeméeri naaga dafa xaa yoo xam ne jiñ na ko lit ni xamil yahudi yi ñeel doomi baay bu ndaw yahud boobee ximsan ngir sàmm li jiwaar yi ñeel ak dëkkaaleem xam nga leen dafa daan toogaaleeg bu ñu wax Harb ibn Umayya fekk na nag am na benn yahud boo xam ne moom dafa dëkkaale woon ak moom Abdul Muttalib am bis nag yahud boobu waxu xaju day waar Harb xam nga Harb ab toogaaleem la kii ab yahud rek la daal di wax Harb wax ju day waar ci am marché Tihaama la ko waxee loola Harb moom fexe ba xiirtal kenn mu ñëw rey waaji mu ñëw rey yahud bi xam nga yahud da ko wax lu ko naqari rek mu daal di fexe ba moom Harb moom yebal kenn mu ñëw rey ko bi Abdul Muttalib yégee loolu li Harb bi sori ci moom di toogaaleem ak li ko yahud bay xëy na doon ab jaamu yépp ci moom dëkkaaleem rek la teewul daal di bàyyi toogaaleeg Harb moom dafa daal di bàyyi Harb na wër tooga teg moom ndax loolu mu def fee wax ko lu ko naqari rek mu daal yebal ko rey yaa tax mu daal di bàyyi Harb na mu wër tooga teg moom te itam fexe na ba Harb fay dee Harb moom doon toogaale mu tere yahud bi moo yebal ko rey waaw fexe na ba jàpp ci moom téeméeri gëléem jox ko doomi baay bu ndaw yahud boobule ndax rek sàmm dëkkaale bi nga xam ne moom la yahud bi dëkkaale woon ak moom te Harb fexe ba war ko war bu ñaaw googu rey yebal ko rey su ma naa dama topp mu door a tàmbalee toogaaleeg Abdallah ibn Judhaan at-Taymi ndegam Harb moom bàyyi naa tooga moom ndax jëf ñaaw ji mu def fexe ba rey lu yahud boobu dafa daal di wutaa beneen toogandoo di wax Abdallah ibn Judhaan mu bokk ci waa Taymi nadru Abdul Muttalib nisaruk Abdul Muttalib jaddi nabi mi maamu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am nisar boo xam ne moom la nisaroon ñu koy bëgg a nett te siiw na ci téere taarix yi téere sira yi kaana nekkoon na Abdul Muttalib nadara di nisar xiina laqiya ci waxtu wa mu taseeg min Qurayshin ci Qurayshin an xanata
coono bu metti fi xafri bi iri zamsamin ci gas teenub sam-sam dafa nefaroon ne la ina walida waat na ne ndéem juróof na laxoo ñeel ko xasharatu nafarin fukki jëm o balaxoo te ñu jot maaxoo ànd ak moom waaye te ñu kàllafe ànd ak moom xataa yem na xooxu ba danañu ko mën a fekk mu waat ne su boobaa layan xaran na dana locc ahadahum kenn ci ñoom indal kaabati fa kaaba ga lillahi ñeel yàlla taala kawe na walam yakkunte nekkut loxo di ko ñeel nekkutoon loxo di ko ñeel wala doon doom ilal xaarisu ndare xaaris nee nañ Abdul Muttalib daa te den gént suñ borom won ko fa teenub sam-sam nekkoon ndax boobu fekk nañu ree ko moom xëyee daal koy gaslu mu ndox mi daal di bari lool ball